naan lu tax nga bàyyi naan lu tax même bu dul dara ñamal ñu benn combat ñun dañu dundal dañu doon dundal fi ñuy liggéeyee. dañu doon dundal bu ñu amee dama doon ñëw hôpital principal barki Seydina Mouhamed su ma duggee ci benn salle benn malade daf may gis jóg kottu ma billaay maa leen gën a bëgg barki Seydina Mouhamed niñ ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee maa ngi lay bàyyi mu continuer live bi sama xol jeex na kontaan naa bu baax vive la lutte bientôt le retour de Naar yow boo paree woo ma incha allah man yow ak Makan ñu am lu ñu waxtaanee incha allah. ok bu Paul Menthe suivre live bi nag Paul Menthe bu fekkee ne ñëw na rek la ñëwaat. waaw incha allah maa ngi bëggee ñëpp maa ngi bëggee gaa yëpp waaw ñun ñëpp maa ngi leen di bëggee kontaan naa bu baax. jaajëf léegi la tant que Paul Menthe di ñëw gars yi dégg ngeen information bi parce que man tamit commencé woon naa ñàkk espoir ci combat bi commencé woon naa ñàkk espoir ci combat bi dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Franc mais nag gars yi information bi du mën a jot naa ko ñoo ko jotandoo Abdou Tall suma waaj Abdou Tall bu mu ranta maa ngi lay nuyu baax di la siyaare sama waaj gars yi information bi ñun ñëpp ñoo ko jotandoo anam Paul Menthe daa ñëw non wol leen ma Paul Menthe mu ñëw wol leen ma ko mu ñëw Naar ñëw gars yi information bi ñoo ko jotandoo Balla Gaye numéro 2 déggante nag ak père ba te père ba ku ko xam aussi tamit xam ne mooy papaay Mansour Ba gars yi information bi ñoo ko déggandoo Boy Naar nee na bi muy dugg ci laaf bi Balla Gaye 2 mi ngi ko ça veut dire ñu ngi koy lijjanti ci suuf gars yi ñu ngi koy lijjanti ci suuf seere na beneen bi ci topp nag Boy Naar mii dafa génnoon wax ci combat bi am nu mu ci waxee kenn ku ne xam na ne Boy Naar buy wax àll lay waxee Baye Ndiaye tamit nekk nit ku baax nekk nit ku yaru moom tamit génn tontoo ko ci àll mais yàlla suñ borom dogal na ñoom ñaar déggante waat nañ diggante Baye Ndiaye ak Boy Naar déggante waat nañ Boy Naar nee na wax na ko ci waxu combat bi mu ne ko bu ragal dara combat bi mën naa taxaw insha allahu rabbi xaaral ma woo la kon nag jàppale na combat Balla Gaye numéro 2 ak Franc niñ ci ñàkk woon espoir nañ amaat espoir gëm ne combat bi mën naa taxaw parce que combat nag combat la boo xamante ni bu taxawee lim mën a andi ci làmb bari na lim mën a andi ci ay sponsor bari na lim mën a andi ci ay sponsor bari na ndax Balla Gaye 2 mën naa daan Franc ndax première défaite Franc Balla Gaye du ko jox ndax première défaite Franc Balla Gaye 2 du ko jox gars yi Balla Gaye lan lay yaakaar lan lay yaakaar ba ne moo man Franc moo ko ëpp doole Balla Gaye 2 lu mu yaakaar gars yi dama leen di laaj nañ ko waxtaane Balla lan la yaakaar ci Franc mi def 16 combats 16 victoires 16 combats yëpp matul 16 minutes mu daan ci ay poids lourds 120 kilos 130 kilos 110 kilos 115 kilos Balla Gaye taxaw na ko buñ xeexee ma duma la buñ bëree ma daan la ah sama xel ñaaw na Makan nee na Boucher Boy Naar la bëgg pourtant combat boobu neex na de ana Makan pourtant combat boobu neex na de Makan mi ngi woon ci laaj bi wala leen ma Makan bu dee mi ngi ci laaj bi mu ñëw pourtant combat boobu neex na wala leen ma Makan bu dee mi ngi ci laaj bi mu ñëw ma dugalaat Naar bu Naar confirmé après ma woo Boucher bu paree ci combat ñu ñëw ci lool xaaral ma lijjanti ko léegi. xaaral ma lijjanti ko léegi xaaral Alaaji Makan léegi ñëw ci laaj bi waxaale ci signature pari bi aussi xaaral mu ñëw léegi ma lijjanti ko bu ko defee Naar ñëwaat comme Makan moom Naar ak Boucher la bëgg Boy Naar ak Boucher loolu war naa mën a nekk ne ko Boy Naar ak Boucher loolu àdduna bu tukki la Alaaji